asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi ñuy topp ci internet bi rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV ak ci TikTok bi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen balaq di leen balaq di leen ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daarin di ko sàkku ci yéen di leen ziara ci àjjuma ji di leen wax aljumaa mubarak mbokk yi tey dañoo dikk ak yéen lu am solo ci boroom kër gu nekk. bu ñuy wax nag boroom kër tekkul rek ki nga xam ne dafa yor soxna waaye képp koo xam ne yor nga kër te la ca war yow la loolu boroom kër la muy sekk na boo xam ne day yombal ab dund nag mooy dépense loolu boo koy xool ci arab moom la ñuy wax nafaqatu yawmin dundu bis nafaqatu yawmin nag boo ko xoolee da lay jox 291 mu tolloog turu yàlla yi nga xam ne moo nekk ci suratul ixlaas yi muy huwa allahu ahadun allahu samad huwa allahu ahadun allahu samad muy juróomi turu yàlla yi nekk ci suratul ixlaas yi soo ko génnee moom it soo ko boolee lim ko da lay jox 291 muy nafaqatu yawmin secret bii nag xañ na bari na fu ngeen koy dégg waaye secret bu wér la man mi rek ki nga xam ne moom ko njëkk a jàngal daanaka li ma ko jox mat na fukki junni ak juróom bi ma ko jàngale léegi ma mat ñaar fukki at waaye lu wér la am na nag waxtu ñu koy tàmmoo di ko def am na it su fekkee danga ko bëgg a yaatal mu weesu dund bis danga koy multiplier par baax maanaam danga koy multiplier ci baaw basmala gi xam nga baax ñaar la boo ko multiplier par 2 la lay jox 582 su boobaa day tolloog alhamdulillahi rabbil alamina maanaam dangay dem ba am ak ubbiku bu fekkee lu raw dépense nga ci bëgg su booba alhamdulillahi rabbil alamina nga koy liggéey waxtu wi nag lañ ci gën a taamu maana diggante yaaru rakka maanaam buñ salaato ba nga julli yaaru rakka nga def ko diggante boobu laata ñuy taxawal julli fajar mooy julli ñaari rakk yi nga xam ne mooy farata ñaare waxtu woowu lañ ko taamu bu fekkee nag dépense nga ci bëgg maanaam dund bis yomb la su boobaa 291 ngay liggéey ci huwa allahu ahadun allahu samad juróomi tur yàlla yooyu ngay liggéey 291 su fekkee nag danga ci bëgg a boole ak ubbiku fekk boobu multiplier nga ko par 2 mu jox la 582 su boobaa da ngay liggéey juróomi turu yàlla yooyu boo noppee teg ci alhamdulillahi rabbil alamina ndax alhamdulillahi rabbil alamina boo ko càmbaree moo lay jox 582 te mooy dem ba nga am ci ak ubbiku lii nag lu wér la ci ki nga xam ne saxal na ko te balaa yàgg tuuti dana gis njariñ la loolu lañ leen indiloon tey ji muy sirru nafaqatu yawmin wala boo demee ba bëgg ci ak ubbiku ngay def huwa allahu ahadun allahu samad 582 boo noppee def alhamdulillahi rabbil alamina 582 daal di tëj bu fekkee dépasse nga ci soxla rek ngay def huwa allahu ahadun allahu samad 291 yi kon mbokk yi loolu lañ leen indiloon tey ji ci sirru nafaqati yawmin ak alhamdulillahi rabbil alamina ndax xam nga alhamdu rek baatub alhamdu rek li nga xam ne moom la làmbool ci njariñ ak ci ak xeeti dem ba ak ubbiku ndax dafa mboolem cant yëpp baat boobu mboolem luy cant rek baat boobu da ko boole kon mbokk yi doon lañ leen indi loon tey ji di leen fàttali ngeen wéy di abonné ci chaîne bi ak di tasaare vidéo yi ndax bokk na ci li koy dundal wasalaam